girigit jafar dem na ci gawan gu mam cheikh anta salim mbaki borom daru salam gano ye ci bopam ñofu doon simb procureur jeet ci ndogal na yow ablaye mar yow lay waxal ciul yek ndeer yek mbeng mbeng yi ci bopam fiñ tolli leen lo ci teug lu ne ma yalla dina ko digale ak yow bam saf sapu ñine ngi koy digale ak du ñene ñene lo xamne ñoy ibu jabi ak babakar ndaw ci lañu bokkon ñoom fiñ tolli ñoo doon gas gas yi procureur ci bopam gaay ni leen wote na fiñ tolli ni nak yi ni gas ci bopam dina yobbu fa ngeen xamne moy nungu ci keneen ki leen naron yobbu nungu ci du kenn ku dut ma ndjay sar taxaw na gawan gi gaanu mam cheikh anta salim mbakala borom daru salam po xaju fi xamuñ ci po xamuñ ci tiaxan te gawan gi dekk l'islam la dekk diine la dekk xam xam la fintu ni nak gaay nak jël nañ ci ndogal ma len di laaj fintu ni gande yi fa lañu wañiti mu jigitam kenen ki wañiti mu jigitam du kenn ku du xamne moy modou ferras fogaante ci modou foras ci bopam astaghfirullah modou foras fegu ci doomu ndayam biram ak nga xamanteni moy samba yane ngan jaay ñoom ñep ak maysa mer bu futu lañ def ñinga teud la nga xamanteni moy ci occas lañ nekk fintu ni di def la nga xamne moy grew de la fin kenen ki def grew de la fin du kenn ku du mandjay sar mandjay sar ne grew de la fin le tubam nan grew de la fin olof nan ko xif rek maral di do ko def ci gawan gi ndax gawan dañu bari tiaxan bari xumbay ak bumbay ni fintu ni gawan ak mam cheikh anta salim mbake borom daru salam lool woor na fe juk kenen ko fi jile du kenn ku du man mandjay sar mang leen di laaj tonti lan la ndax ma ñay ko fi jëlé wala ka nga xamanteni moy chef de quartier bu gaal moko fi jëlé jir ngeen jëf.